gulouti tarde bi di ñaanal ñepp jamm ak salam tawfiq ak taysir di gërem ya oustaz nak di ko wax ne ko a ya oustaz fi ngay joggé dañu fekk ci sori no lol waye gatché nga la ma bayyi dimanche joggé fi dimanche bu nek di ñew zigen shor di randonné wax deug yalla mat na sax randonné bu joggaté bushra dox ba ci tali bi ñib ci wat bushra sax tay ci wul zigen shor andone club doon ko wax dara di ñaanal nak wajeppal ni woyofal mbir mi di wax ñepp ne sport dal deug amul frontière parce que lepp sport moko wala bu jeppal yexé fi sport motax ba jeppal yexé fi kon sport ndegem ak diiné andna xeyna ya oustaz si fi nek yépp tay dana ñu ko firel waye contane nañ torop ci liñ ñew bushra di contane torop ci sama turondo aja jattu dramé bu jeppal ak délégation bi mu andal yépp di len dalal bushra ci jam ak salam di wax ya oustaz ziar nañu ñepp ziar wa bushra yépp di la ñaanal nga nek fi ci jam ak salam di wax fi ay juma taxawal fi ay dara ay dara ñuy ñew di tek pierre ñew di ziar ci ay ati at te yalla na ñepp fekke lepp buñu seddelé dara ginaaw ken amin ngir ma ngi di ziar yeen ñepp ci sen tour ak sen sante kaddu gi nak du mëna bari ndax bu suñu kilifa yi waxé rek du am lu bari luñ ci doli te monsieur le maire wax na lepp mat na ndaw te lepp luñu waroon wax rek wax nako ñu ngi leen di gërëm di leen sante ci dalal bi di ñaan yalla pose premier pierre bi ñu tek ni tay ji yalla barkel ko ba bës buñu fi delu ci wat dewen ci benen randonné jumelage nañ fekk ñu coulé ba ñëpp contane vraiment ñu ngi ñaan ñal ñëpp jamm ak salam di ñaan cherif nga ñaanal ñu ñaanal club bi ñaanal khadijatu jemme ñaanal randonneur yi joggé sénégal dakar yëpp nga ñaanal ñu suñu njabot bi yalla barkel ko musul ñu ci seytane ak bala taxaway bi yag fi ñepp mbokk boole xol yi ñu nekk benn di ñaanal ñepp jamm wassalam.